nga loolu yëpp li muy firi mooy dundam gi te oustaz masta wax kenn jox ma lii wala kaay defal ma lii même su nekkee fii bu soxlaa ndox mi booy deful nàkk moo ko jël boppam ku dëddoon àdduna laa wax koo xam ne boo ko jegewul doo mën a xam ci moom loolu maa ngi fàttaliku tey rek maa ngi koy nettali benn bés 2018 la yaakaar naa ñu gàngu ba pare ministre bi de la santé mu tuddati Abdoulaye Diop Sarr woote ne damaa bëgg a ñëw gis sëriñ bi xam nga ab ministre ñu damaa bëgg a ñëw gis oustaz après ñun ñu wax ko oustaz ne waleen ko ne heure bii du sama heure génn heure bii du sama heure génn mais ñun loolu duñ wax ministre bi nekkoon sëriñ bi ne heure bi du heure génnam waaw mu ne waaw déet ñun kay ñun ñëpp a insisté mu ne ma ne bu doon Macky Sall sax du ma génn mais ñun ñoo def pexe ba ministre bi ñëw ànd ak délégation boo xam ne xajuñ sax ci kër gi ñun ñoo ko recevoir ñun ñoo ko copie yi ñoo ko recevoir ñu joxe enveloppe mais li gën a yéeme ci mbir yi mooy moom bi mu dalloo ba pare ba génn Thierno Ahmed Dia mu ngi fi woon parce que dafa ñëwoon ci gàmmu gi leen law ko moom amul sax lu jox Thierno Ahmed Dia ministre war koo seet bi mu génnee mu gàtt benn sac sol dara de benn kafaar la sol su muy dara ji gàttoo benn sac loolu kooku nii di dox di ñëw ñun dañoo taxawee rek gis benn waay bu ñëw nekk te moom la mu ñëw ne ñu tàcc ko ñun mu ne man de Thierno laa bëggoon a waaye ama sax lu ma ko jox dara de laa ko jox benn dara mu laa def ci sac bi yàlla xam na man maa ko mere parce que yow amoo loo jox kii ministre bi di ñëw nga ne duma génn après ñu dugg ci biir ñu duggee ci biir mu kot ko ci di génnee dara ji ñun tam ñu génnee enveloppe bi da ko enveloppe ñëw na bi te rek mu mel ni ku dugg àjjana léegi sëriñam la ko bëgg a jox jël enveloppe rek jox ko Thierno Ahmed maanaam loolu yëpp ci tawaat maa ngi tey gis nga ñii nii maanaam ñun Nigéria nekk nañ fa ay milliardaires ku amaatee ku xam ne kuy fréquenté fu milliardaire la mais li gën a yéeme ñii ne loolu meleen oustaz ci loolu di ma ko wax dama ko sëriñ la génn ay milliardaires ñoo ñëw toog ci salle bi pour gis ko wala ne heure bii du sama heure génn loolu wax dëgg ni ma ko bañeewoon ci moom ay milliardaires yàlla xam na lii la ñu ñeent xam nga ñii dañuy ñëw na caabu xam sëriñ bi mel man ay bàyyi may mer rek yàlla nii la ko bëggee noonu mel gis nga ba dem dara àtte ko benn daf ñëwee dafa wax su ne la mu ne ko waxal ma sëriñ bi du bëgg ma def ko sëriñ bi xanaa moom ñàkku dara moom oustaz mosu koo soxla ma saa toog am ku ñëw ne ko dama bëgg ubbi internat foofu ci Nigéria léegi toog mu ne ko dama bëgg ubbi internat bëggoon nga waxal ma sëriñ bi àtteeku bu ñëwee parce que dafa am yoo xam ne dañuy ñëw rek ñu si bëgg gratuit atiku saa yu ñëwee ku fa fekk day partir kooku yéeme la ku fa fekk rek keroog yow sa kii dafay baax kooku nag moom pour mu may ma yóbbu internat oustaz ne ko man sax du ma koy wax soxla du ma koy waxee soxla jàmbur man sax du ma koy wax li ma bëgg li ma koy waxee bëgg Souleymane day wax mu ne ko atiku ne loo bëgg mu ne ko waxal bëgguma dara wax ko ne bëgguma dara su doon man milliardaire lu ne am na ko jàpp ay lu ne loo xam am na ko mooy la loo bëgg nga ne ko bëgguma dara ah doo koo xam ne dëgg rek ngay lekk ñu ne bëgguma dara fore kay mbaax lu saalo yàlla xam na ko doo ko jegewul doo xam ci moom yi may wax te dafa yéeme te xam ne kii nit yàlla ko wëlu yi xawal wilaayata si baax su ko defee kàddu yi nag léegi jeex na damay jox sëriñ bi